ratara lay yéeg loolu mën naa tabaxub hôpital. loolu dinaa ci ñëw. léegi gis nga. waaw ñu ñëw ci diplomatie Sénégal nag fan la ko waaji fekk fan lañ ko fekk. Adji Sarr démb gis naa benn député sax bu ne nañ lijjanti Adji Sarr lu ko génne Sénégal député APR a ko wax. député APR. moo wax ne Adji Sarr lu ko génne Sénégal nañ ko leeral. waaw bëgg a tuumaal ne Ousmane Sonko ko génne. ma lay waxaale na maanaam bi ñuy defal Adji Sarr passeport. ministre affaires étrangères dafa téléphoné gendarme yi yor passeport yi. waaw ne leen jël leen matériel bi photo yeeg talon yeeg yëpp ngeen dem Kër Madiambal. di ngeen am ku ngeen fa fekk bu ngeen demee ngeen defal ko passeport. Kër Madiambal oui gendarme yi départ fii ministère jël matériel bi. dem Kër Madiambal ak teg installé ba noppi Adji Sarr ñëw toog. waaw laajal gendarme yi. Kër Madiambal Adji Sarr Kër Madiambal Diagne lañ ko fekk ak matériel passeport bi photo ko fa defaral ko passeport ca foofa jox ko. Kër Madiambal. oui te loolu leer laa lay wax. biir Kër Madiambal loolu nga xam ne Karim Wade ko fi amoon ba muy génn kaso defe naa ne président sax xanaa ne bu soxlaa passeport. waaw ñun député yi dañoo dem ba ca fa ñuy fotowu doog a am passeport. diplomatie bi daanu ba yegg ci ndaw soo xamante ne maanaam. tabarkalla soxla passeport maanaam suñu diplomatie foofu la yem. foofu la yemoon fii la ko ndaw si fekk. Yacine Fall mi muy sikkal léegi